déggam moo lay wan ne ku di njabootam te dégguloo am na lu xew. déggam dañu ñëw ni ko am na bokk yoo xam ni seen kattan àggul ci aj moom yonent bi ñu ko am na bokk yoo xam ni seen kattan àggul ci aj ñu ngi koy jooy guddeeg bëccëg ndax bëgg a aj mu ni ku ci julli juma aj wàcc la waaw ñu ni ko jigéen ñi am na ci ñuy jooy guddeeg bëccëg ndax bëgg jihaad mu ni ku ci man sa jëkkër jihaad wàcc la ñu ni ko ñu wéradi ñi am na ci ñu yéene woon wér bés bu nekk ñu woor ko suba ba jant so te wéradi tax mënuñu ko ñu ngi jooy rekk mu ni ku ci togg ñam wu yiw jox ko nit ku yiw mu lekk ko yow ci yiw am nga yoolu koor waaw mu jeex takk mu jeex takk ah mu jeex takk mu jeex takk man sa jëkkër lañu wax waaye waxuñu jaamu sa jëkkër waaw waaw man sa jëkkër jigéen nawle la bàyyi ko mu man la wante bu ko bàyyi mu jaamu la doxul doomu jàmbur joo jël bàyyi ko mu man la waaye bu ko bàyyi mu jaamu la jaamu gi doxul mukk am na ñu ko def nag pal waaw am na ñu ko def pal sama jabar moo may raxasal sama tànk ma ni def nga musiba waaw sa tànk yaa ko war a raxasal sa bopp ndax fa nga dem ba mu tilim yaa ko xam moo tax doxul waaye moom bàyyi ko rek mu man la nit ku yiw man nit ku yiw yomb na ko waaw waaye nag bu ko àggaloo fenn fii ndax yàlla tegu ko waaw ndax it loolu aada la wante du xaqiqa aada la du xaqiqa waaw te it àq baaxul jigéen yàlla ko jëkk teral moom mi ko tere mu julli ci jàkk nekk ca ilimaan moom mi ko tere lépp loo xam ni wàllu korwe la korwe yàlla ne nañu ko teggil jigéen te jiite ci jàkka korwe la duppal korwe la duppal ma ni ko waroon nga àgg Sénégal de ba moo taxit dafa mel ni coow li léeg-léeg mu bare ci ndax dama gis
dama gis Cheikh al Khalifa su la dee may sayfiw su la dee may sayfiw daf lay wax ni Cheikh al Hadj Omar waa këram yu jigéen ya ca wanag wa di togg dañu koy tari ni Fatiha waaw maanaam tegtal la ci ni fu ñu àgg góor ci yaru diine àgg nañ fa ak jigéen